yàlla dafa ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi benn góor mayuma la ñaari xol te jigéen am na ñaari xol. jigéen dana dem ba am ñett xol, jigéen dana dem ba am ñeent xol. am na ku sant ndaw toog ne sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex. waaw góor benn xol kese la am, jigéen dana dem ba am ñaari xol, jigéen dana dem ba am ñett xol, jigéen dana am ñeent xol ci biir dundam. dana am xolam bu rëcc mu amal beneen xol, te xol yi góor bu rëccee rek dee na. góor mënut a attan ñaari xol, yuuram attanu ko. moo tax jigéen am ween, ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee déedéet. bu jigéen amuloon ween li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe, day ne pof toj mel ni benn mbàtt bu oto jaar ci kaw. yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku boo ko tegee góore mu seet. ndax xol bu nekk daf koy laaj tel énergie, xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament, xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat. yëpp benn yuur bu koo joxe kooku bu la yàlla dëgëral nooy mel. yàlla na ci alquran wa maa jaala allah yàlla deful lii rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jawfi. yàlla waay la tuddul kumba de. waaw góor waaw kumba yàlla defal ne defal ma ko benn waay, kon yàlla defal na ko jigéen. di alquran la mënoo ko moom. scientifique nañ jaar la anamu mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doom muy ñaar, mu ëmb ay seex xolam ak xoli ñaari seex yi, mu ëmb ñett doom xolam ak xoli ñett doom yi muy ñeent xol. góor bu ëmboon tey rek dootu sëyati bi abadan, dootu sëyati bi abadan. yal na yàlla fay leen. seen lii na ngeen ko xam, lii na ngeen ko xam. waaw ñu ngi am ñeent loxo boppam, loxo njaboot, loxo ki mu ëmb, ñeent tànk, ñaari tànkam ñaari tànk doomam, ñeent bët, ñaari bëtam ak ñaari bëti doomam, ñeent paxi bakkan yu bosam yu bosi doomam, ñeent nopp, ñaar yu bosam ñaar yu doomam. lu nekk luy benn muy ñaar booba, luy ñaar muy ñeent ca booba. lii yëpp jigéen di ko alimenté. bu yàlla di dafa kawar bi doom bi nar a bari kawar, yaay bi di am xer ñeeñ, foog mu jëli luy dundal kawar bi te mooy dóomu taal. foog mu jël dóom tuuti teg ko ci làmmiñ, bu loolu dafay xel ñeeñ daf koy bëgg a sonnal. seet moom ak yàlla rek ñoo yëg ne kii mu ëmb day bëri kawar. bu toogee xelam di teey muy tufli, ndeke doom bi calcaire wala li calcium bi dem ci yax, ndeke doom bi dafa nar a doon ku dijj ci yax. mu tàmbali doom bi dafa war a doon koo xam ne dafay saf nit ñi. yaay bi fu mu nekk mi ngi njàmbaar rek parce que doom bi moo ko laaj. bu dul yaay bi ak yàlla kenn xamu ko. waaw yàlla mi ngi defar tey res bi, res dafa doon lu chocolat, doom bi aajowoo lu chocolat, yaay bi dem jënd betterave lekk ko. doom bi fi mu nekk kaani bi yaay bi lekk daf ko sonnal, soxla na lu soof tuuti pour mu modéré, yaay bi dem lekk nawe, mu jafte la ko mu dem lekk nawe. ñu ngi defar wextanam, te wextan mooy mariner. ni ngay jëlee vinaigre mu mariner salade, boo lekkee wextan dafay toq fukki yoon ak juróom ci loolu ngir mariner ko. yàlla ngi defar wextan bi, yàlla lekkloo ko jaxato dafa wex. doom bi ne ko yaay dama wuti jaxato. doom bi góor la, yaay bi ëmb na, xam na ne góor la. nu mu koy xamee? góor bi bu tàngee dafa war a tàng, bu tàngul dafa war a tàng. doom boobu càmmoñ lay tëdd ngir xol tàng càmmoñ la nekk, ngir mun na jël ci xol bi. yaay bi buy dem marché bu jëlee pañ rek loxo ndeyjoor la koy jëlee, parce que poids baa ngi càmmoñam. pour mun a équilibre mu jëlee poids bi ndeyjooram. déjà yaay bi xam ne na góor la ëmb, te baay bi sax xamul. bu ëmbee jigéen bu tàngee dafa war a tàng, bu seddee dafa war a sedd. jigéen bu seddee dafa war a sedd, bu sedd dafa war a sedd, te res moo sedd ci nit. kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la.
bu juddoo mën a doon ku mokk pooj doon jongoma doon njegemaar waaw kon yaay bi buy jël poids bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor bu ko jëlee ndeyjoor day pant du mën a dox mu jële kon xam ne jigéen la am nan lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ nga gis yaay ne oy kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek mi ngi ci tennis bi rek mi ngi takk ay centre rek bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yàmbar bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol dafay daw dem njeydoor res bi daal di ko laal tuuti kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ko laccax lay doon kon lii lépp yàlla mi ngi koy def kenn yëgu ko bu dul jaay bàyyi mi ngi tëdd ci kaw lal mi ngi xaran rek balaa may jàll maa ngi nuyu sama doom lu rafet lii ma sol moo ma ko jox di doomi grand sëriñ bu Dakar jàll jërëjëf gudd fan ak wér yàlla boo yàqu yàlla boo yàqu la fàttewu ma la mbëggeel bu ëpp moom ma dal ku ma bëggal bàyyam noonu la ma bëggee woon jërëjëf fa mu tëdd ci àllaaxira yàlla na ko gënal àddina aywa kon seetal jigéen ñi muy yëgee lii seetal jigéen ñi muy yëgee lii moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam yaay la ak baay ci biir néeg am na nooy séyee ak nooy tëddee boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore bu dee góor la dafay jigéen moo tax li tubaab bi di wane ci télé bu leen ko def bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kaw la mooy njiglaay ñi juddu dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon waaye ñi la mu nees na leen faj ba ñu génn ci loolu yal na ko fi yàlla jëlee yaa rabbi yoon yu métti yooyu yal na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbir maa ngi nii mooy jigéen lii la ko yàlla defal te ma defal ko góor jigéen fii la ko yàlla tegu fa góor maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi kon wa maa xalaqa zakar unsa li yàlla doon waat yëpp mooy maqaamay jigéen martabay jigéen jamono dikk tooñ ko ngir ga lewetam ñu koy exploité di ko jaay naka ni ñuy jaay ay xar boo demee ci civilisation yi jiitu ci romain yi ci grec yi moo ñu nekkoon fële Grèce seen capitale di Athènes wala bu dee romain yi la seen capitale moo nekkoon Constanta ñu changé ko daal di ko def Islamabad ci ginnaaw ñu ne Constanta ci ginnaaw ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na mu ngi ci Pakistan bokkut ak bi ay tur dañuy jégante parfois gisoo Malaisie Malawi Maldives duñu benn Malaisie moo nekk Asie seen capitale di Kuala Lumpur Malawi mi ngi weti Afrique du Sud Maldives mi ngi ci woon Inde ci boori Sri Lanka ngeen déggee ko noonu comprendre nañ ko wax bi ñu ngi koy jël ndànk nag xeet yooyu dañ doon jaay jigéen di ko jënd ni jur bu jëkkëram dee ñu tëj ko ci kër gi xale buy jàng jigéen yàlla tere ci moom nga koy jàngee maa ngi jéggalu ci wax la fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi am na dëkk bu ma demoon ñu ko tudd Nipal mi ngi ci kaw Himalaya mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi 8880 mètres bu jëlee glace bu jëlul glace 8848 lay doon ci yëkkati boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon benn réew mi ngi ca kaw ñu ko tudd Nipal seen capitale mooy Katmandu foofu lañ ma tëjee woon nañ ma rek waaye maa ngi nii di wax ak yéen tey alhamdulilahi rabbil alamin ki ma fa musal gannaaw yàlla mooy Cheikhuna Jilaani mooy dama doon jàng diina yu àddina ma bind ci bouddhiste benn jàng moo nekk ca kaw ñu ko dee Tajzak ma dem fekk Bouddha di wax ma ne Bouddha waxul ay bon ngeen ci def ngelaw bi di jugu muy piip piip du benn dëkk ci saase ñu daan nañ ko ñu ne nag comme guddi na nañ ko bàyyi ba suuf ci laa dogu ci yàlla ma nekk Cheikhuna Jilaani
bu fekkee man dëgg la fenn amu ci man sa deret la ak réewuma di Sénégal fañ la teg da nga nangu sama deret tuuru fi sa jom dana ko paase. glace moo jóge ci kaw montagne laa ngi toj fi ñu ma tëgal maa ngi ni di ko nettali tey jàngo ba ñu ngi ko dee Tajzak réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yëpp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko di Népal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay. est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépenses yàlla wàcce aaya ci sourate iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moom ma reewal dana la yey de looy wax keroog. kon jigéen dafa l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg jëlee ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttali kon jigéen amul xaar ma yàlla ci l'islam da ko yëkkati daal ko kam la yóbbu ko ci kaw. alquran jël na saaru lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam tawraata amu ko évangile amu ko biibul amu ko zabura amu ko suufi Ibrahima amu ko l'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama sooratu Mariam lan ngeen bëggati yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran ñii fukki yoon waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon 34 fois yaay Mariama di yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam lan la ñu bëggati ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi yonent Yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy jullit waaye ñetti ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu ñaari weer jëm ci ñetti weer kon ku gisul baayam nu ko baayam di yare mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom benn at yaayam faatu ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël xadeetu toxu kër xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad amul yonte Yàlla Isa far moom amul bàyyi sax tey doomu yoon Mariama ak Isa ba Isa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey Moussa naka noonu yaayam kese rek kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi gisoo tàndoor ma ni cat yi dafay jàmm gisoo werek gisoo déggu suuruur garab yi am dëgg yëpp pour ñu mën a résister la jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig dafay judd rek dee benn yoon yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bàyyoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati aadama rek moo doon am xawaa sa doom fala mbir mi di yem benn yoon kon buñ noon ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet góor doole kàttan xalaat jigéen xalaat
pexe kon fi góor yam fa la jigéen tàmbal kàttan doole xel jigéen xel pexe jigéen nag bu àttane bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Màkka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom-benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Màkka saxaaba yi ne ko nañu dem dëgg la li nga wax noonu la mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na ñu ne ko foog ñu dem yow loo gént na noonu la moo tax kilifa buñ ko di forcé bu bañee nañ ko di bàyyi da xamaguñ ban cause la ban contexte moo tax mu def li mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer ñii na junni ak juróom-benn téeméer la bañ ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Màkka waa Màkka ne lii duñ ci dal doo fi dugg mukk ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñu dañuy signé benn pacte bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li daf ñuy déshonoré génnee woon nañ ko ànd na doole dugg lan lañ doon bind bokk na ca la ñu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo ah yonte loolu nag lan la ummu salama daal di ko ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonte bi signé sahaaba yi génn rimoori naan yonte bi waxu jigéen rek la toog dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko delloo te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko delloo mu ne kaay waxal gaañ mooy tàmbali di ngat de mu ñëw mu ne ko waaw mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xas a ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xas a gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral la foofu diina xamuñ luñ def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñoom nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënta am lu suur fa am ci lem waaw kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a àndee fatu Makka isa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon bu heure bi jege rek nga wax ma aj ko incha allah lii xew na ci àddinay lislaam am na benn jigéen kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram ñu ko di Ummu Atiya moo ko doon joosal tànkam di dindi fett yi boo xam ne bu ngeen demee def ko de yemal ci sa soxna kaay bësal ma kaay nangamal ma c'est pas sûr Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na mu jël kii daal ko boosal waaw balaa may wéy danaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad ñeent fukki hadis la mokkal ci Seydina Muhammad turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Haris bun Kaab bu yoon doon ne armée moo jël médicament yi topp leen ku gaañu moo lay faj yéen temps mu ñëw yendu si kër Muhammad fóotal leen amoon na borom kër li ñuy tudd na jigéen yi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor lislaam ne dañuy xarfal jigéen lislaam àndiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru lislaam danaa ko leeral ci kanam Ummu Atiya lii lu fi jaar la jóg loolu conférence njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettal moom bu doon sang néew day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet ci saw wocc nañ ba yàq miir bi boori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na te nit ki nag dund nga ba dara desul dee nga ànd ak sa honneur waaye nga dem ba bëgg a dee
nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll yàq lal bi yëpp ci saw miir bi yëpp nga wocc ko njëganaay bi yëpp nga bori ko ndeke ñeent mbir moo koy def rawat na ci jigéen la gën a bëri moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat ndax wax naa ko waxaat ko sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité ki lay jegeñ du la seexlu du tufli du jël ay mentalaatu di ko def ji bakkan boo demee ci morgue yi ñii sang néew ni ñu sonne da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yëpp ci sobe bu mag bi lal ba mu tëddoon yëpp saw na ko ba muy senn ci suuf miir bi yëpp salte na xanaa ñu dem jënd omo raxas ko njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël xanaa nga dem cuub ko lépp nekk na ay bori wattaqu yawman turja'una fiihi ila Allah bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko bés bu mujj boobu li lay toroxal daw ko lii yàq sa bés boobu te ñii sang néew am na ñuy nettali de bañ koy sang malaanam yëpp cabinet lañ ci fekk bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw néeg ba xanaa ñu penti ko lépp miir bi dafa yàqu ndeke jigéen ñi la gën a daw dana dal góor mais boo seetee ñi mu dal yëpp téeméer bu nekk daanaka juróom-ñetti fukk yi awa jigéen lañu ñaar fukk yi mooy góor ndeke juróom yi moo koy war ñeent yi moo koy waral nga nekk waaba jiba mbaa nga nekk karabaane wala nga nekk pànk mbaa nga nekk gànc boo nekkee soxna nag nga mucc ci waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccan loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexal bàyyi yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sama bopp yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi la bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay di seelu borom kër kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen a waaba jiba bañ leen de ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xool ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaaw loo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal ni waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñett fukki yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaane pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yëpp teqali kook am di jàmbam yow kenn moom kenn mucc ci waa ba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccan loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexal bàyyi
yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seeloo borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen a waaba jiba bañ leen de ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttul leen lal basang bi di leen xoolil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaawloo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukki yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaane pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yépp teqali kook am di jàmmam yow kenn moom kenn kooku taxoon na mu lay jël bés bu muy dee rek foog yàlla déshonoré ko ni mu déshonoré ay mbokk jëkkëram sa jëkkër jox la junni na jox ko sama jigéen nga jox fa ñaari téeméer li jot nga damm sa sër lii baax na ñeenteel mooy kan mooy pànk moom mi ngi ci mbedd bi dañ maa ndeyale dañ maa magale maa njëkkee diw sa jëkkër yëram yëpp mi ngi tilim ci blancheur bi la koy yóbbu kenn ku mu doon ci ñi buy dee dana yàq boppam ci wanag bu mag wala mu yàq boppam ci wanag bu ndaw wala mu bori yàq néeg bi yëpp wala mu wocc yàq néeg bi yëpp kon nañ dellu ci yàlla ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor sa góor bu teewee nga may ko billet Makka defal ko lépp te doomam yaa ngi teg pool ci boppam boo gisee ay moromam yu jigéen nga jënd leen ay sarbet jënd la ay ndàngam te sa jabar nga ne la dàllam findi fer moo ci nekk kon li ma bëggoon a tudd mooy jigéen boobu dafa magoon doon jege Seydina Muhammad di xam ay problème mu këram ndax jigéen ñi daanañu yëngal kër Seydina Muhammad waaye kooku moo doon dem ci ñoom di leen waxal yonent bi li muy yenu doy na ko bu leen ko andil ay problème kon jigéen dafa yàgg liggéey ci lislaam jigéen dafa yàgg defar dafa yàgg baaxal li ñuy dugal seen xol occidentaux yi naan bu ñuy donn góor ñaar jigéen benn ne loolu injustice la ne jigéen ñi nañu fippu bu ngeen fippu fi ngeen jëm jigéen amul ñaar jigéen ñett la am góor benn la am bu ñuy donn alalu àddina jigéen ñett la am góor am benn kon lu jigéen bëggati sa papa ngi nii toog sa yaaya ngi nii toog am ku la nobaan si dama laa bëgg nga ne ko oto laa bëgg mu jënd oto jox la or laa bëgg mu jënd booyatu or jox la ay moquette laa bëgg nga dem jënd machine laa bëgg nga dem jënd déjà yow am nga benn sa baay ngi ni sa yaaya ngi ni est-ce que ni dina nobaan sa càmmeñ ba koy jox loolu yow ñu nobaan si la defal la mboolem teraa ngay àddina ngay sëy say bàjjen say yumpaañ dëkkandoo yi ñu feesal la walis tepp am nga ñaareel sa baay bu dee nekkal gor nga jël benn yóbbu nga am ñett sa càmmañ bàyyi ko mu jël ñaar tey benn bi muy ndonom ci waajuram beneen mu denc ko buñ la fasee nga ñëw mu yor la sa jëkkër bu dee nga ñëw mu yor la sa doom bu téye ne ko demal sa nijaay mu yor say doom kon lan ngeen bëggati jigéen ñett la am góor benn
N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour ne rien manquer. Donnez votre avis en commentaire, votre soutien compte vraiment.